réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi di nuyu ñi nga xam ne ñooy safoo C'est Le Bon TV di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi suñu borom fëgg seen bopp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi tamit te xam ne ndogal moo leen fa dugal yàlla suñu borom may leen ñu génn ci jàmm dellu seen i njaboot noonu lañ koy ñaanalee ñëpp tamit di ko ñaanal ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew noonu la ñuy def rek tey C'est Le Bon TV fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo di actualité yi bari na lañ ci war a waxtaane trop maanaam waaye lépp rek après dinañ ci leeral ci biir li nga xam ne moo di émission bi ndax bëri na pàcc yi nga xam ne war nañ ko waxtaane ndax tey ku ne actualité moo di actualité politique jëm ci li nga xamante ne mooy wàccaay élection yi ak li nga xamante ne moo di coalition yi nga xamante ne ñu ngi taxaw ay sant bi nii jëm lépp vers li nga xam ne moo di élection yi jëm le 25 février 2024 ñu yëpp ñu war ko waxtaane li nga xamante ne moo di plénière bu amoon tey fa li nga xamante ne moo di ci assemblée nationale waxtaane li nga xamante ne moo di coalition bi nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye 2024 waxtaane ay pàcc yu bari jëm ci li nga xamante ne moo di élection yi mais balaa ñuy def dara dañuy jox ki nga xamante ne moo di Socrate miin ngeen ko lool ndax du ma ko présenté kenn ndax Socrate ci kër gi la bokk tey miin na kër gi ñu jox ko mu nuyoo bu ko defee ñu tàbbi li nga xamante ne moo di ci waxtaan bi Socrate nuyu naa la. waaw Mbaye maa ngi lay fay nuyoo donc du nuyu téléspectateur C'est Le Bon TV bi yëpp. du nuyu Capo mi nga xamante ni moom moo yer machine bi. ak Kona ak waa kër gi yëpp donc su ma limee rek juum donc du nuyu Sénégal gi yëpp fépp fu Sénégal la nekk maa ngi la fay fekk di la nuyu biir réew ak biti réew mais surtout du nuyu commune Hann Pël-Niaga bi nga xamante ni donc moom la ñuy tiitaroo mooy suñu cëslaay du wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kon noonu la ñuy dugg li nga xamante ne mooy ci actualité yi waxtaanee jëm ci wàllu réew mi ak tolluwaay réew mi ndax fi ne nii ginnaaw bi ku wax lu dul waxoo li nga xamante ni moo di élection présidentielle bi fii ak février 25 février passé wul lépp rek ci actualité politique lay doon donc actualité bi nag instant yi dafa gën a yëngal li nga xamante ne moo di réew mi ndax buñ demee ba toll ci wàccaay buñ demee ba nekk ci ay entraînement ba yàgg ñu naan bis bi ñu war a bëree jot léegi mu ñëw yaakaar naa ne foofu la ci nga xam ne moo ci am dana bari loolu mais avant tout dañuy wax Socrate laaj ko première question bi coalition Diomaye 2024 ñi nga xamante ne ñoo di leader yi nga xamante ne ñëw nañ rejoindre ki nga xamante ne moo di Diomaye loolu ban jeexantal la mën ak lan la mën a gàllankoor tey ci état bi nga xamante ne tey moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di Diomaye mën na ne xaaral ma laaj Socrate ndax téléspectateur soxla nañ loolu tey lan ngay mën a indil lu mën a xaw a kii si nga xam ne ñooñu seetaan. waaw Mbaye question bi am na solo trop. te d'abord lu ñuy war njëkk leeral rek mooy coalition yi nga xamante ni moom la ñu gis ñuy daw di rejoindre li nga xamante ni moom mooy coalition Diomaye 2024. parce que am na ñoo xam ne créé woon nañ seen coalition depuis le début. depuis bañ déclaré nekk candidat tey boo jëlee ñoom ñoo ñëw rejoindre li nga xamante ni moom mooy la coalition Diomaye 2024. mais avant loolu noonu boo xoolee genre système boobu noonu ñu ngi ko daan nemmeeku ci Sénégal ci élection. mooy ci deuxième tour. maanaam su deuxième tour daan am ci lañ daan gis alliance yooyu noonu di am. ay alliance daw di créer wu. pour créer benn force bi nga xamante ni dinañ mën a combattre pour que soutenir benn candidat pour que mën a gagner. kon tey bu ñu ñëwee ci élection yi nii balaa sax premier tour yi di am ñu gis ay alliance di formé wu. kon war nañ mën a poser la question est-ce que élection yi mënul jeexee premier tour. lu ci gën a doy waar mooy campagne sax ubbeegul. évidemment donc ñu gis ay alliance di formé wu kon war nañ mën a ñaaw njortu tuuti wala rafet njortu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy élection yi. parce que Pastef dafa nekk ci benn vision bi nga xamante ni les élections yi nga xamante ni moom mooy ñëw en 2024. dañ ko war a remporter dès le premier tour. à 70% minimum. parce que lu war a mën a nekk la. parce que pour la première fois élection am ki nga xamante ni moom mooy président sortant bi bokk ci. day organiser élection loolu lañ ko laaj. élection yu jaar yoon comme moom ni ñu ko defalee woon. ku gagné ñu jox ko réew mi mu dem. maintenant nag moo tax cette fois-ci enjeu yi am li nga xamante ni moom moo ci nekk. beneen enjeu bu ci nekkaat mooy sénégalais yi dañoo
doyal ci régime bi nga xamante ni moom moo fi nekk. da ngay dégg sax ñu naan un régime finissant mais c'est un régime qui bu nga xamante ni jeexal na ba pare c'est déjà fini. donc finissant moo li nekk en cours mais régime bi jeexal nañ ñoom seen bopp xam nañu jeexal nañ. Sénégalais yi doyal si ñoom loolu aussi beneen enjeu la bi nga xamante ni mi ngi posé wu enjeu bu ci nekkaat mooy le projet Pastef. waaw parce que projet Pastef dafa yokk détermination ci askan wi. dafa yokk détermination sur le peuple sénégalais ba nga xamante ni tey actuellement même ñu daawul politique sax engagé wu nañu sur le terrain. même ñu daawul wax waxu politique tey ñu ngi si. parce que tey Sénégal koo daan wax waxu politique rek daanaan politiciens ñoom ñëpp a yem man sama yoon nekk si mais tey boo gisee askan wi engagé wu si déterminé wu ci à 100%. mais dafa am lu leen ko jaral. récemment rek am na ko ma doon waxtaanal mu ne ma man politicien bu Ousmane jaral dem jëli carte wax ma la ak voté. kon bu ñu gisee sénégalais yi détermination bu ñu am. ci bindu bi jëli carte yi. am détermination boobu ci jëli carte yi ñu war a xam ni am na benn situation bi nga xamante ne mi ngi métamorphosé wu. te nag métamorphose boobu noonu moom moo indi à ce que. coalition yi ak di former wu ay alliance dès l'instant nii. parce que élection yi. ci premier tour lañ ko war a gagné mu jeex parce que dafa am benn Sénégal bi nga xamante ni fa lañ bëgg egg. et que Sénégal boobu noonu fii lay commencé woo. maanaam won askan wi won régime bi. que ni ko dañoo doyal ci yéen mais non seulement doyal nañ ci yéen mais même su dul yéen am na ñu war a mën a remplacer parce que da ngay dégg ñu naan sénégalais mënul fal. folli rek la mën. mais cette fois-ci. dañuy fal parce que du ñu yam ci bëgguñu leen. mais dañuy yem si dañ ciy dolli que ni yéen baaxoo leen. mais ñii ñoo baax parce que boo xoolee. Rousseau mu ngi koy expliqué mu ne les plus grandes révolutions. lu tax ñu échoué c'est parce que day am rejet. mais du am projet. ñun 2012 loolu moo ñu daloon da ngay dégg ñu naan Wade na dem ñu dem ba utal ko way góor gi na dem yaa ngi gis ñu dem ba utal ko way maanaam il y avait le rejet. mooy góor gi na dem. mais il n'y avait pas de projet. parce que lan la leen wax ku ñëw baax na far yàlla ñëw daw ci xam nga dañu doon daw lu bon far daj ci ku bon ba bokk bon. dafa mel ne jabaru faj ma rek jabaru faj ma. voilà moo tax xam nga koy daw ci lu bon. far daj ci li nga xam ne dafa bon ba bokk bon. loolu moo ñu daloon maintenant nag cette fois-ci ñu ni non seulement dañuy rejet. mooy. bëgguñu régime bi nga xam ne moo fi nekk dafa war a dem mais il y a un projet le projet c'est quoi mooy Pastef moo tax sénégalais yi focus si Pastef boobu noonu moo tax généralement fi ñu toll nii alliance yi di gën a bari te fii ak élection yi di nga gis ñoo xamante ni yaakaarowu leen woon. mais damay dégg ñu ne élection 2024 lay door am Sénégal ndax 60 ba léegi jàpp ñu li fi jaaroon élection la. waaw nga tey ne loolu nekkul benn engouement boo xamante ni tey gars yi jël nañ ko ba tax ne est-ce que deuxième tour sax dina am ci élection yi. ndax non personnellement dañ ko pare daal nit ñi. personnellement man xaaruma à ce que deuxième tour am. parce que gis nga élection dafa am tendance dafa am li nga xamante ni moom lay doxee et que ku xool tendance yi élection yi mujj am nii jàll. xam ne tey su la nee élection yi mën na jeexee premier tour. doo ko weddi. tey docteur Khadim Bamba Diagne dafa bind benn livre tuddee ko comment votent les Sénégalais. et yaakaar na loolu da ciy nettali lu bari. gis nga pouvoir soo xasee bay gagné day gagné. noonu la ko expliqué mais nee na soo xasee bay perdre day perdre rek. te loolu aussi dafa leer réalité da ko wane. gis nga Macky Sall bu muy doog a ñëw. ni yorul woon majorité assemblée nationale. après mujj na ko yor. élection yi ñëwaat mu dem ba am 145 députés. ñu naan waxuñu majorité absolue mais majorité écrasante. maanaam loi bu mu dugal day jàll par force. kenn du xalaat dina jàll wala jàll. élection présidentielle ñëw nga gagné à 58%. élection ci la ñuy wax waaw ci la ñuy wax. ay élection ñu dem élection locale am. ñu dóor la bàcc yi métti les plus grandes villes nga perte ko. opposition gagné ko pour la première fois ci Sénégal. opposition gagné toutes les grandes villes. élection législative ñëw. kooku noonu amoon majorité écrasante ñu naan 145 députés dem bay xëccoo 83 députés kooku suñu ko nee majoritaire sax moom war na weddi boppam. kon tendance boobu noonu day gën a wàññeeku du gën a yokk. day gën a yokk di mooy. wàññeeku nga baal ma foofu ndax Wade bi muy perte pouvoir bi fa la ko commencé. évidemment xam ne Wade xam moom nekkul 2012. la perte pouvoir bi. xam nga tey koo xam ne dafa manqué. parce que waaw. Wade bi mu demee législatif dañ ko dóor ñu dem local ñu dóor ko fa. évidemment nga xam ne benn bokk yaakaar jamono jooju moo téye yëpp moo ko gañe woon. évidemment bi ñëwee élection daanaka dañ koy jekkale. évidemment gis nga boo xoolee lu may wax souvent rek koo xam ne mat la woo. ba pare du mu di desaat ni kooku war na mën a xam ni moom day ñàkk. gis nga Wade loolu moo ko daloon
ci fin de régime. di dindi ay député am di sànni comme Macky Sall noonu la commencé woon avec le cas de Mimi Touré. ça veut dire que yooyu yëpp ay signes la yi nga xamante ni day wane que ni nguur gi fi nekk jeexal na. maintenant nag ci tendance yooyu noonu ñu nekk moo tax xamatuñu si li ñuy nekk gis nga soo jeex exemple may joxe rek récemment dama am ko doon waxtaanal. ba man mais temps yi loo leen xam ci coupure courant yu bëri yi parce que léegi courant da nga gis gox bi dañuy coupé 5 minutes. pare beneen gox bay jël maanaam ay coupure yu ndaw ndawaat yoo xamante ni tey boo ko doon xayma amaana mën nga ni coupure yi mi ngi commencé bëri Sénégal ma leen mais nañ muñ te xam ne Macky Sall bu muy doog a ñëw ci régime bi fexe na ba tout ba courant bi defoon na ci lu mu mën teg na fa jagoon na fa jeexal bañ toog ay at Sénégal courant coupé woon kon bu nee ba toog ci fin de régime bi courant bi du coupé nañ xam ne nguur gi jeexal la loolu kese la en tout cas nee nañ sax ponkol mi daanu lu nekk ci wetam da koy yóbbaale wallaay lu nekk ci wetam da koy yóbbaale ñoom si dynamique yooyu lañ nekkoon waaw ndax sax ba tey di nekk ci coalition bi ndax am na yenn si ay leaders yu ñëw yoo xamante ne waxuguñu ñii jàpp nañ ay bés ne dañoo fas yéene ñoo wax ndax wax ji dañ koy wax ànd ak ba Diomaye wala dañuy ànd ak ki nga xamante ne wala boog dañuy neutre wala dañuy ànd ak ki nga xam ne moo di pouvoir. waaw gis nga élection yi ñu jëm. man góob ni neutre dina am. parce que ñaar mooy am soit nga ñëw nekk ci. lu ñuy woowee. opposition bi nga xamante ne moom moo gëm ni Sénégal. ci loxo yu mu nekk depuis 1960 ba léegi baaxul. dañ ko war a changer. mooy comme lu ngeen doon wax sànq kenn musul fal. à chaque fois dañuy folli rek à chaque fois dañ fiy teg nga xamante ni voilà. ci intérêt France lay nekk. donte Abdoulaye Wade à la fin dem na ba commencé changer. mais loo ci gis fu mu mujjee. mais cette fois-ci opposition boobu moo fi nekk bu radical boo xam ne dafa gëm ni li fi nekk yëpp dara baaxu ci. ak opposition bi nga xamante ni moom dafa jàpp que ni dafa war a nekk ak le système. parce que système bi ci lay dund système boobu noonu bu jeexee moom politique am day jeex ak ñi nga xamante ni ñoom dañoo woowee seen bopp troisième voie existé wul fenn. troisième voie en réalité. nekkul lu dul li nga xamante ni moom la ñu wooyee les hypocrites parce que même yàlla sax ñaar la créé. chimal ak yemil gauche droite amul troisième voie. mais nee naa nag ay nit àjjana safara. amul leneen. yàlla wax na ko. ñaar lépp lu mu bind ñaar la. waaw kon nit su bëggee taxaw ni am na benn troisième. kon moom moo njëkk weddi boppam. troisième voie amul dans une démocratie lu ñu xam mooy majorité minorité. opposition pouvoir. maintenant nag kenn bu fi njëgee ñod benn troisième voie voilà dañuy xam ne. voilà day layam rek. voilà ayca tey assemblée ñu nga fa woon. am doon fa wax ku ne ñu ubbi ku ne wax. ndax loolu pour ay recours la wala bëgg a reporter élection yi ñaa ngi naan élection yi ki nga xam ne mooy parti pouvoir bi. jekkuwul lam jàppoon ak lam foogoon mujjul am jàppoon na ne bu téyee Ousmane Sonko élection loolu bu amee dana gagné bu tasee parti bi tëj première ak deuxième bi élection dina am mais dafa mel ni conseil constitutionnel dafa ko fausé bilan am ndax Diomaye génn na ak yeneen ay candidats yu ñu cité ni même bu dul Diomaye ñooñu sax mën nañoo porter li nga xamante ne moo di projet bi ndax pouvoir bi amul ay dafa jekk di daal su ma doon wax tey jii maanaam fi ne nii mën naa ne instant yi plaqué nañ ko ba fi ne nii moom xool na ba gis fi muy tëdd mais li mu bëgg mooy arbitre yi daw jàpp ko wër ko noonu yëkkatiwaat ko pour ñu prévoir élection yi ndax report élection yi baax na ci ñoom ci Pastef ci opposition bi wala ci pouvoir bi la baax. waaw Mbaye boo xoolee de report élection bañ ko dalee di ko wax yëpp kenn ku nekkoon ci opposition moo ko wax te après sax mujj na xam ni kàddoom yooyu erreur la muy Boubacar Camara mais à part ça ñeneen ñu koy waxaat ñëpp mooy nitu système bi ci pouvoir bi lañ nekk tey boo jëlee recours li nga xamante ni waa PDS proposé nañ ko assemblée nationale mooy ouverture enquête parlementaire boobu noonu parce que ñoom dañoo jiiñ waa conseil constitutionnel ni am na député yi nga xamante ni gernal nañ fa pour que ñu invalider la candidature de Karim Wade mais man la première question que je pose et que j'ai posé et que j'avais posé bu ma déggee mbir mi mooy kan moo am intérêt pour que Karim Wade bañ a bokk élection. kan moo am intérêt pour que Karim Wade bañ a bokk élection. deuxième bi mooy waa PDS yi ñoom dañoo jiiñ que ni Amadou Ba moom moo nekk ci ginnaaw. léegi Amadou Ba nan la war a mën a nekkee ci ginnaaw ba pare député Benno Bokk Yaakaar yi di jàppale PDS ci ouverture enquête parlementaire boobu noonu. kon li nit ñi di wax di ko ngunu dafa mel ne PDS ak régime bi réeroowuñu te mosuñoo réeroo. am na ñuy wax sax ne yenn conseils yi sax mu ngi jógee fi moom laay wax ni réeroowuñu parce que ñun ñëpp gis nañ fi le protocole de Conakry. élection 2019 lan moo tax waa PDS participé wuñu si. protocole de Conakry. ndax Abdoulaye Wade dajale na fi opposition bi ni kaay leen ñu xeex Macky Sall en 2019. ba gars yi génne woon fi benn photo. naan 2012 dañoo ànd ak Macky. xeex Abdoulaye Wade.
tey 2019 dañoo àndawaan Abdoulaye Wade pour xeexaat Macky. c'est un comprendre. Abdoulaye Wade dajale opposition bi en 2019 ni kaay leen ñu booloo pour xeex Macky Sall. ndax loolu rek moo ñu mën a sauver. mais opposition bi nekk ci dynamique boobu noonu ci xeex yooyu gars yi toppee ko si. mais ba Macky Sall ak Abdoulaye Wade di gisee Conakry bañ ci signé seen protocole pour PDS neutre ci élection yi. dañoo xëy rek comme nii ñu annoncé ñu ko. kon si même dynamique yooyu lañ nekkoon maanaam en réalité. c'est toujours le système. bëgguñu imposer ces jeux intellectuels politiques yi nga xamante ni. dañoo romb étape yooyu noonu. yooyu en réalité sénégalais dañ koo comprendre ba nga xamante ni kenn mënatu leen si nax. c'est comprendre si même dynamique yooyu noonu lañ nekk moo tax instant bi ñu bëgg ñu imposer. li nga xamante ni non pas avant rapport élection. mooy crise institutionnelle. nan ay non Sénégal jamono ji dafa nekk si crise ban crise institutionnelle lañ fi nekk. nekkuñu si benn crise. ba pare lu ma ci gën a metti mooy. ñu si suñu presse bi bëgg ñu ko forcer. lan moo tax presse sénégalaise bëgg ñu forcer une crise institutionnelle alors que crise institutionnelle amu fi. maanaam dañoo jiiñ mais ça ne veut pas dire que ni dañ la jiñ rek que loolu ñu lay jiñ am na. mais ubbi nañ si ubbeeti enquête mais à chaque fois boo déggee si réseau revue de presse yi. si média bi ñëpp. crise institutionnelle amu fi te mosu fee am. est-ce que média bi ñun lañ fi nekkal. moom laa lay wax gis nga. parce que ñuy déglu il faut nga xam ki ngay déglu. évidemment yow information pour yow la nga wax su dofee. waaw nopp yu koy dégg war a nit. foofu laa bëggoon wax. crise institutionnelle encore une fois. amul mosu fee am. te mosul am Sénégal xam nga la moo tax. gis nga waa PDS yàgg nañ lii ci élection. mais ñoom ñoo fi juñoon 2000 ñoom ñoo fi juñoon jamonoy maître Babacar Seye. ak yeneen ba ci élection 2019 bi la même chose. mais lan moo tax Karim Wade élection 2019 moom ba mu bokkulee dugalul recours. ba tey. waaw muy tey ñu ne dañuy dugal recours. ça veut dire gis nga seen dynamique yi ñu nekk sénégalais yi comprendre nañ ko. gis nga article 92 bu constitution bi moo ne conseil constitutionnel bu xasee ba jël décision. kenn mënu si dara ndax moom mooy juridiction bu gën a mag. kon jàpp nga ne élection mën naa am. ba élection day am si boppam. gis nga motion de sens ouverture enquête parlementaire boobu noonu te en plus ça lu tax mënatul am effet parce que juge bi nga xamante ni moom mooy la concerné. dafa bind plainte au niveau du procureur. pour ñi tuuma. waaw te dañ ni bu fekkee ni. assemblée dafa ubbi li nga xamante ni moom mooy enquête parlementaire bu fekkee am na nu mu tuddati waay ouverture procédure bu amee procédure judiciaire rek dans ce cas ouverture enquête parlementaire bi amatul njëriñ ndax justice jël na wàll kon kay ouverture enquête parlementaire bi amatul njëriñ pourtant tey def nañ ci plénière influence la dafa mel ni comme ay genre influence la rek kese amul leneen pour casser rythme bi nga xam ne moom la amul leneen gis nga mbay am na yu fi bëri yu fi jaar te kenn ubbil enquête parlementaire. mais tey sénégalais yu ñu rey ci manifestation yi. ñu toll ci 80 ñu naan ëpp na ko mais loolu mérité wul ouverture enquête parlementaire. est-ce que dañ ko ubbi. non tey ji ñu fi ministre ex ministre de l'environnement Alioune Ndoye. ni ko da nga jënd ay armes yu légalul 45 millions. loolu mérité wul ouverture enquête parlementaire. est-ce que dañ ko ubbi. déedéet ba sànq bi sa ngoon. tey dañoo ñun la tëj nañ université. ñu ne dañ ko war a tëjji. ñu délai bi jot ñu ne ubbi ñu ko ci ay annexe la leen yóbbu yooyu mérité wul ouverture enquête parlementaire. ba sànq est-ce que dañ ko ubbi. ba sànq ak yeneen yi nga xam ne mi ngi fi ubbi ñu ci enquête parlementaire. ñëw ni dañuy ubbi enquête parlementaire ci lan. Karim Wade nee na wala waa PDS nee nañ dafa am conseil constitutionnel ñu fa corrompre kon ça veut dire que waa PDS ñoom ñoo gën a importante la population loolu la ñu bëgg imposer. te incha allah rabbi du fi am li ma jaaxal ci wax ci mooy PDS la ñuy wax mais Karim lañ bëgg mu bokk mais ki ñu bëgg mu bokk. dafa benn réaction maanaam ki ngay xeexal ba léegi ba bëgg a yàq ay élection waxul bindul vocalul. gis nga bërki démb maître Doudou Ndoye nga xam ne ancien parlementaire la bokk PDS. moom moo mujj publier ci page Facebook am nag ne Karim nag il est temps que nga ñëw. il est temps. si loo xamante ne bu ñu demee ba moom mi nga xamante ni moom mooy ndey mi léegi moom la ñuy forcer à ce que mu ñëw. kon c'est-à-dire que ñu war a xoolaat est-ce que moom candidature am bëgg na ko est-ce que nekkul luñ ko forcer est-ce que nekkul ko dañ ko wax que gis nga tey. kaaw Karim Wade bee nii dafa am lu bëri lu mu jàngal sénégalais yi mooy gis nga 2019 Karim Wade daf ni nekkuma candidat te keneen du nekk candidat loolu boo moytuwul xool 2023 bi même chose mooy dalaat mais tey boo jëlee le cas de Pastef Ousmane Sonko ba mu leeree que ni moom mënul nekk candidat mais dafa joxe lengay mais li Karim waxoon la Ousmane di ko na wax tout à fait mais ndekete dafa am lu mu doon waajal si suuf moom laa lay wax gis nga loolu day wane que ni grandeur la loolu day wane que ni Ousmane Sonko leader la parce que dañ naan un leader c'est quelqu'un qui grandit mais en faisant grandir les autres mais bu fekkee ni yow lépp si yow la même fekkee da ngay daanu
yow li nga yor doo ko joxe da ngay préférer daanu waale ak moom kon yow doo leader en réalité sa bopp moo la ñor te presque du Karim Kassé de mais leader politique yi fi nekk yëpp noonu la njàkk doxee ñoom ñëpp ku ci demul élection doo joxe leen ngay yow da nga koy téye mais Ousmane Sonko dafa wane un autre politique waaye moom laa lay wax Ousmane Sonko dafa wane beneen facette bi nga xam ne dafa ne ci politique mooy boo demee ba amoo opportunité yow mënoo dem jiitalal kenn sa ñi nga xam ne mooy sa ñooñ ñu dem parce que ñooñu porte wu ñoon projet évidemment ñoom ay président lañ bëgg a nekk. tout à fait kii nag projet la yor pour Sénégal. comme projet pour Sénégal 17 millions mënoo ne man rek maa ngi doon tiit. évidemment parce que man fa laa gisee man. parce que Ousmane tey su ko neexoon élection de mais yobal kenn. mu téye li nga xam ne mooy leader ba léegi yor Pastef. mais bi mu xamee ne moom demul dafa yeble. évidemment nga xam ne moom projet bi Pastef. quel que soit alpha na réalisé wu maanaam ñun ñoo jàppee parti mais famille lañ. projet bi du Ousmane Sonko moo ko moom du Diomaye moo ko moom du Socrate moo ko moom projet bi pour Sénégal. te ku ne si ñun boo xam ne am nañu yaakaar ci moom ne bu ñu ko joxee mën na koo porter dañ ko koy jox. évidemment te boo xoolee mooy différence te ba pare leader day boole am ak ñàkk. tout à fait mais leader boo xam ne moom boo amul xalaatul ñàkk am rek la xam man jàpp naa ne leader boobu dafa xaw a des. Ousmane Sonko depuis le début la jël boppam tey la ko yàlla ni ko bàyyeeg naa la yàlla. jéggi naa ni am na lu rot. léegi rek mooy liberté provisoire bi nga xam ne ñu ngi ko doon sàkku. tout à fait mujj nañu koo gàntal ne ko duñ ko jox ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. ndax loolu ba Sénégal ba léegi. am na wala loolu ndax yoon la ndax ki nga xamante ne tey jii dafa nekk candidat. dama jàpp ne am na droit te tëjuñu ko tëj boo xam ne dañ ko àtte nañ ko. dañ koo tëj kii dañ ko yóbbu mandat dépôt dañ ko def. bu nekkee ci kaso bi. lay gën a métti nga xam ne moo di ci nguur gi. bu ñu ko génnee ñoom xamuñu bu ñu ko génnee lan la ban effet ak ban impact la mën a am ci biir yi nga xam ne moo di campagne bi. boo xoolee gars yi ba tey seen calcul politique lañ nekk rek comme ni ñu doon def ci Ousmane Sonko. ba mu juree leen musiba mbaa bu kumba yi yëpp. moom lañ nekk di def si Basir. te boo moytuwul foofu lay gën a méttee si ñoom. gis nga tey Sénégal. tey bu dañ la bu ñu la mandat de dépôt bu ma tey 6 mois war nañ mën a wax sa dossier. te Bassirou romb na 6 mois te ba léegi instruction la nekk. kenn entendre ko même sur le fond. tey boo xoolee même patriote ñu mujj bàyyi sax kenn jugé wu leen dañoo xëy rek bàyyi leen. loolu lay wane ne ñu fi nekk ci kaso bi yëpp defuñu dara. maintenant nag boo jëlee sur le cas de Bassirou Diomaye Faye yaakaar naa ne article 32 bu constitution bi moom moo ni candidat yëpp da leen war a mettre au même pied d'égalité. déjà bu ñu basé woo foofu rek dañ ko war a may liberté provisoire. sax liberté provisoire bi sax comme xaw ma ne def nañ ko am defuñu ko mais. jàpp naa maanaam xoolal waruñu ko sax def. waruñu ko sax waaw maanaam gis nga ñoom da leen fi teg. bi article bi ñëwee rek. pour ñu appliquer la loi. tey bu ñu xoolee ci article 32 de la constitution. dañoo war a libérer Bassirou Diomaye Faye pour que mu nekk au même pied d'égalité avec les autres candidats. benn ñaareel bi mooy boo ñëwee si code électoral article 130. même loolu la répété mais différemment parce que foofu daf ni cour d'appel dafa war a veiller à ce que candidats yi tamit nekk au même pied d'égalité. ba nga xamante ni élection yi ñoom ñëpp ñooy yem. temps de parole pour propagande pour def lépp li nga xam ne moom lañ bëgg a def. mais loolu yëpp ñu ni ko France naan way xam nañ liberté provisoire nuñ ko war a defee nañ bind ba pare le juge dafa refuser li nga xam ne moom mooy ordonnance liberté provisoire boobu noonu. kon mooy ñoom waajuñu sax pour Bassirou Diomaye Faye génn. léegi ndax ñoom xal lañ téye ndax xal bi. bu waddee mën naa taal. non seulement xal bi ñoom lañ pare woon. mais xal bi buñ ko téye bi mu ngi leen di lakk. évidemment ndax bàyyi xal bi ak téye xal bi ñoom ci loolu lañ nekk. gis nga ndax Bassirou ci ma juum ab xal la de. gis nga ku Ousmane Sonko joxoñ yaakaar naa ni kooku beneen affaire la moo tax nga gis effet yi nga xamante ne mi ngi ci am yëpp nit ñi daw di ñëw. tey boo jëlee toujours Diomaye ci li nga xamante ni moom mooy téye ko ca kaso ba. ak libéré ko. bu gën a nooy ci ñoom yaakaar naa ne moo ñu libéré ko nga xamante ni au moins dinañ baisseloo régime quelques patriotes yi nga xamante ni ñoom naroon nañ engagé wu si Bassirou génnul parce que Bassirou su génnul day gën a jox plus de détermination plus d'engagement ak sénégalais yi plus de sérénité sénégalais yi ñu gëm ni que ni ñun dañoo war a battre campagne dañoo war a wàcc sur le terrain pour fal Bassirou Diomaye Faye pour que mu génnee kaso dem palais. parce que sénégalais bëggul kuy néewal nit doole. déedéet koo xamante ni actuellement. mais Macky Sall lu ko yóbbu ci pouvoir bi loolu bokk na ci néewal doole gi ñu ko néewal doole sénégalais ànd ak moom. maintenant nag moom doole jooj ñu ko joxoon. doole jooj ñu ko doon néewal doole. moom lañ mujj nangu ci Abdoulaye Wade jox ko moom tey bu ko jëlaatee di ko néewalaata doole. daa xamul luñ ko jox rek. waaw parce que yàlla mi ko joxoon jugu fi. évidemment actuellement sénégalais yi mer nañ ba mer foo xamante ne moom boo gisee mu calculer moom du natt sénégalais moom bëgg-bëggam la lay def. mais ku natt Sénégalais xam lañ. loolu mooy boo ci bëggee doole doomu jàmbur nga tëkk ci kaso bi ne du campagne comme ay nawleem. boo jàppee ne mag ñi xamuñu li xew. te mag ñi dañoo respecté vote nga boo jàppee ne xale yi xamuñu lu xew yaa ngi nax sa bopp. évidemment c'est que boo xoolee. xale sax ñu naan. mu génnee kaso dem pale moo dàq. tout à fait ndax région de Sud dañoo bëgg sax ñu téye ko ci kaso bi sax moo ëpp sécurité. parce que wóoluwuñu régime boo xoolee ñoom
seen système xam nga tey système bi ñuy wax. comme la ñuy wax Ousmane comme la Ousmane Sonko di wax. nekkul ay nit mais ay geste la ak ay actes yu nit ñi di posé. parce que ñoom système bi nu ñuy politiquer noonu lañ xam. xooqatal voilà tiital téye ka tëj kaso yooyu lañ xam. moo tax ñoom dara du leen jaral ñu libéré Bassirou Diomaye Faye. maintenant nag loolu mooy jox plus d' engagement patriote yi pour que ñu xam ni. dañoo war a gën a déterminé wu. parce que Ousmane Sonko comme ñu joxoñ non nekkul ko bon parce que moom lu tax mu joxoñ ko comme ni mu ko waxee moom xam na ko déjà ñu ngi gis vidéo yi nga xamante ni anticipé woon na ko loolu rek day wane ne si nga Pastef dafa nekk beneen dimension bi nga xamante ni voilà dafa am na ñu naan ñu koy jiiñ wàlliw daanañ ko wax en tout cas am na ñu doon wax naan mais dama gis ay nit yu toog ci plateau bokk ci beneen parti bi naan nit koo xamante ni day dem suite bu te ngi naan ko ay wàlliw la ay sëriñ la mais bu xoolee actuellement wax ji ak 7 mois presque. mois de juillet ak léegi presque man léegi mat 7 mois ba ma juum. gis nga boo yàggee suivre dara. di nga am lecture ci loolu. te Ousmane Sonko. dafa leen yàgg suivre waaw non seulement daf leen yàgg suivre. mais amul lu mu jëflante wula ak ñoom. léegi nag jëflante boobu mu doon jëflante ak ñoom moo tax day xam seeni mën-mën. ak li nga xamante ni moom lañ tële. dañoo xam fu ñu dafa xam fu ñu mënee xam fu ñu mënewul léegi nag loolu mooy permettre à ce que moom mu mën a anticiper léegi nag anticipation boobu noonu tey jox na ko dëgg parce que Ousmane Sonko comme nu mu ko répété ci dans les vidéos amoon na possibilité à ce que moom waa parce que ñu toog daan way sa candidat Ousmane Sonko rek mooy kii kon sinon ñoom ñëpp ñoom nee nekk te loolu boo xoolee yàlla moo ko diglee parce que yente yàlla Ismaïla su ma juumul ba mu yebal ay doomam pour ñu dem xool yente yàlla Yuusu Égypte daf ni leen booy dem yéen ñëpp bu leen duggandoo ci benn bunt jaar leen ci ay bunt yu différent kon yaakaar naa ni système boobu noonu rek la appliqué quoi moo tax Ousmane Sonko au début mu joxe woon plusieurs candidats mu ne moom bu jàlloon sax day bàyyi yeneen candidat loolu lépp tactique la yooyu yëpp politique la moo tax moom mu doxalee ko ba nga xamante ni tey Macky Sall mënu ko woon jaar fenn parce que tey yaa ngi dégg sax nit ngi naan way Bassirou Diomaye mu ngi nekk prison te ku nekk prison mënoo nekk candidat patati patata yooyu yëpp ay wax yu yàqu kese la. mais ku mënta nekk candidat du nit ñi ñoo koy wax. conseil constitutionnel moo koy wax te wax na bari dina ko. wax na ko ba bari dina wax jooju jar na di dégg di bàyyi xel. non bu lañ naan. fi mu ne nii wax la rek loolu. wax non seulement wax daanu seret la mais dañoo bëgg morom parce que ñoom seen yéene moo nekkoon non seulement Ousmane Sonko bañ a bokk bu lakkee ci ginnaaw day bëgg morom moom la moo tax man la ñoom seen yéene moo nekkoon non seulement Ousmane Sonko bañ a bokk mais képp ku bokk ci Pastef bañ a bokk boo xoolee ñoom wër nañ ko si télé yi wax ko fépp mais far yàlla jaarale projet Pastef si Bassirou Diomaye Faye tey moom noonu incha allah rabi dina matal yoon bi nga xam ne Ousmane Sonko jox na ko loxo yi. gisoo ni Ousmane dafa woo état bu Sénégal mu génn lépp moyens yëpp yu am yëpp ak ay balam ay sartu combat am yëpp mu yóbbu leen àll ba daw ba mu neexu mu taxaw dóor ba jeexal mu ne leen du man kële la nga xam ne bala nga fi retourné ba demaat camp bi saa def gars yi fekkee kooku matal mission bi gars yi jël nañ la nga waroon saa toog di la xaar fa la Ousmane Sonko yóbbu def naa fi nga xam ne moo di pouvoir bi moo tax su ma ko xool si ay analyses yi nga xam ne ay borom xam-xam ñu koy def dañuy wax ne état bu Sénégal instant bi dafa jekkati évidemment maanaam instant bi dafa jekkati kon émission bi daanaka toll na ci li nga xamante ni moo di jeexante ndax boobu ba léegi sax ñu ngi koy signalé mais waxtaan bi moo demee noonu xanaa mu jéggal ma ko rek kapo ndax ku mën a tooñ laa waaw dañu doomu aadama moom dafa mën a tooñ waaye comme yàlla dañu ñaan mu yàlla ñu jégal kapo xam naa dinañ jégal Socrate ndax lekk nañ temps bu bëri ndax émission bi lii la woon donc dañ ciy gën a waxtaan ndax fii ak élection yëpp am na yeneen sax yuñ ci gën a mën a waxtaan mais Socrate moom mu ngi fi à chaque fois saa bu ñu ko soxlaa rek moom pare na pour ñëw def li nga xamante ne moo di émission bi donc di fas yéen di leen wax ne rek émission bi seen émission la di leen wax ne ngeen jëm ko gën ko partagé jëm ko gën a abonné donc ñu ngi leen jaajëfal abonné yëpp ñu ngi leen di jaajëf ndax gis nañ fi nga xamante ne moo lay abonné yi nga xam ne C'est le Bon TV fa la toll actuellement ñu ngi leen si jaajëf bu baax di wax ngeen gën di abonné ndax doolay jën ndox la waaye doolay saxaar raay la waaye doolay site internet abonné partagé la donc ñu ngi leen di jaajëf bu baax di wax jox Socrate tamit mu tàggatoo ñu di tëj ko bu ko defee xam naa ne émission bi moom ci jeexate Socrate looy tàggatoo waaw Mbaye lu ñuy tàggatooyee lu simple rek lay doon te loolu yaakaar naa dama koy leeral Sénégalais yëpp mooy gis nga ñun sénégalais yi dañoo war a gërëm Ousmane Sonko waaye tamit dañoo war a gërëm Macky Sall xam nga lan moo tax maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne dafa am loo def ci sénégalais yi daa am loo wan sénégalais yi su ma commencé ci Macky Sall président Macky Sall maanaam président Macky Sall xam nga lan moo tax ñu war ko gërëm naaw ndax moom moo tax ñu xam foo marabu yi moom moo tax ñu xam
faux sénégalais yi. politiciens yi moom moo tax ñu xam faux politiciens yi moom moo tax ñu xam nitu système bi. damaa xam lu waay sax lépp li nga xamante ni. jaaduwul yoon. mu nekk ay nit ñi nga xamante ni. ñoom bëgg nekkuñu lu dul ci njuuj njaaj nekkuñu lu dul ci li nga xamante ni moom mooy ndax askan wi. moom moo tax ñu xam leen kon gàcce ngaalaamaa moom. waaye tamit dañuy gërëm Ousmane Sonko. ndax moom moo yeewoon lu nekk ci sénégalais yi gis nga sénégalais musul nekk yaa fuus. parce que sénégalais yi dañ doon am li nga xamante ni moom lañ doon xaar. mooy ku leen proposer un Sénégal meilleur. un Sénégal bi nga xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp. moom mu ñëw proposer leen ko. sénégalais yi retrouvé wu fi engagé wu ci ak détermination ba nga xamante ni tey fépp foo romb sénégalais rek même ñu daal wax ci politique sax dañ ko ci wax. te loolu bu amee yàlla ak moom la kon dañ leen a gërëm ñoom ñaar ñëpp. kii dañ koy gërëm ci safaan ba kii ñu gërëm ko ci li nga xamante ni moom mooy lu jaar yoon. donc loolu la ñuy tàggatoo di lancer waat peut-être yëpp ni nañ dem jëli seen carte. surtout ça fa la ñuy mujjee. ndax mbay ñun bëgguñu ay 70% de. léegi nag xeer yi mooy carte yi. waaw xeer yi léegi bëgguñu ay 70% bëgguñu ay 71. 75% lañ bëgg nga xam ne day leer nañ kenn du ko jeex jaaxal door ko ba toog ci kawam. waaw dégg naa loolu jël gën koo leer. loolu la rek waaw gis nga dañuy wax ni koo xam ne heure boo ko daanoo. heure boo ko daanee mu ni daanoo ma. da nga koy dugal ci doomu taal. kon day rappelé rek Mor Fadam ak Mouhamed Ndao Tyson sa Gambie nay leer. biñ ko indee fi nga xam ne moo di amitié loolu géej gëm naa ne leer ndax dañ ko dóor ba mu log bëñ ba loolu jëlu gën a koo leer kon fan dama am benn élection 2024 yi fa la jëm fi nga xam ne moo di ak président Macky Sall ak ñi mu àndal di jaajëfal ñëpp di nuyu ki nga xamante ne moo di Capoliris moo nekk ci caméra bi di nuyu ci nga xamante ne moo di PDG ki nga xamante ne moo di Kona di ko nuyu di ko ñaanal foofu jàmm di ko ñaanal ki nga xamante ne moo di soxnaam madame Konaté di ko ñaanal jàmm ak ñëpp képp koo xam ne yaa ngi fa sa New York ñu lay ñaanal jàmm di la fa ñaanal xewul gu bëree bëri noonu lañ koy ñaane ki nga xamante ne moo di Pooce di xam ne moo chargé li nga xam mooy directeur programme bi Capoliris moo nekkoon ci caméra bi Mbaye Logique moo nekkoon ci waxukaay bi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen ci yeneen émission jërë ngeen jëf